asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñu ngi ñëwaat ak la madrasa ak aussi ligue des imams ngir jàllale ak suñu whatsapp xam sa diine buntu xam sa diine. ñu ngi ñëwaat di def suñu ñaareelu leçon ci mbirum njàngale mi. comme niñ ko waxe woon ci leçon bi passé, képp koo xam ni rawoon na ko na vérifier. Def nañ première leçon mu nekkoon lecture, ñu jëloon ci fatha kasra damma sukkoon, daal di ci jël exemple ci 6 lettres. mi ngi ci panel bi, mi ngi ci panelu ligue des imams, mi ngi ci panelu xam sa diine buntu xam sa diine, mi ngi ci panelu la madrasa. ñu ci invité ñëpp nag ñu bàyyi ci xel. lecture boobu bu am solo la, defe nañ ko nag ci manière boo xam ne bu simple la. kooku chaque lundi lay doon lecture boobu. lecture bii nag tey la mardi, chaque mardi mbirum julli la, ñu bàyyi ko xel. mercredi duñ def leçon, jeudi alquran la ñuy def, commencé ko nag ci saar yu ndaw yi, pas firi mais pour lire rek lecture. vendredi ñu ñëw ci xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon bi mooy deuxième leçon ci njàngale mi, wala mooy première leçon ci wàllu mbirum julli bi. dañoo bëgg a wax rek ni julli ci boppam, kon lii moom moo nekk image bi nga xamee ni moom paragraphe bi nga xamee ni moom moo ëmb mbirum importance julli gi. su ko defee man damay ñëw ci arabe bi, fa laa ko xoolee. dañoo traduire yëf yi en arabe et en français. ni ñu ko bindee ci arabe noonu lañ ko bindee ci français. bu français bi moo nekk ci pegg bi. moo tax ma ni document bi mi ngi fi, képp koo xam ne rek soxla na ko amul même problème, mën nañ fexe mu jot ko. bi ma leen wanoon léegi mooy version français bi, bii mooy version arabe bi. su ko defee julli mooy jaamu yàlla bi ëpp importance ci jaamu yàlla yi yàlla farataal. kon suñ nee la waaw yow loo xam ci julli waay, nga ne julli kat mboolem jaamu yàlla yi yàlla farataal ci doomu aadama julli ci ëpp doole. ñu ne mu ne waaw. nga ne waaw julli kon am na solo. nga ni déet, julli ponk la ci juróomi ponk islam yi, pilier, les 5 piliers de l'islam. maanaam yittee islam juróom yi nga xam ñoo téye islam, nga xam ni fii ak matut sa islam matut, julli ci la bokk. julli mi ngi bokk ci les 5 piliers de l'islam. moom sax d'abord, moom julli moo nekk deuxième position. ndax première position mooy nga seede ni amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul yàlla, yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàllaa ko yónni. waaye soo paree rek julli moo ci tegu. kon julli moo jël deuxième position ci juróom mi far yi nga xam ni yàlla subhanahu wa taala daf ko def muy ponk diine. julli mi ngi bokk ci yi gën a gaaw ci génne doomu aadama ci lépp lu ñaaw ak lu bon. su fekkee gis nga koo xam ni maanaam dafa bakkanam daf ko ëpp doole, ma ngay naan sàngara wala mu ngay tux, wala moom dafay, ngeen baal mi ci wax ji, dafay doxaan, wala nga xam ne dafay def naka sa dul noona, ñu la ñaanal ma pour ma génn ci lii, fexeel ba convaincre ko muy dem jàkk di julli ji. su fekkee bàyyiwul julli gi rek, lépp loo xam ni mi ngi woon ci moom ci lu ñaaw dina deñ. te lii yàlla subhanahu wa taala moo ko wax ci alquran, ci saar bi ñu tuddee Ankabut verset 45. su ko defee indiwuma texte bi ci français bi, mais ci arabe bi mooy yàlla subhanahu wa taala daf ni wa aqimi salaata inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. wa aqimi salaata taxawalal julli suba ngoon. ñu ne ko waaw ban njëriñ la am? mu ne déet, inna salaata, gis nga julli, tanha dafay tere, dafay baare, dafay effacer, dafay arrêté anil fahshaai ci lépp lu ñaaw wal munkar ak lu bon. lépp lu bon ak lu ñaaw julli dafay dox diggante moom. kuy julli rek dina bàyyi lépp lu bon. julli kese
ci jaamu yàlla yi mooy bi nga xamee ni yàlla subhanahu wa taala ma ngi ko farataale ci kaw asamaan bi ko yàlla bëggee wàcc ci yonent bi dafa invité yonent bi ba ci kaw asamaan mu joxe ko fa moom rek moo am boobu daraja julli sël kese moom rek la yàlla farataal juróomi yoon ci diggante guddi ak bëccëg c'est-à-dire ci biir 24 heures ci benn guddi ak bëccëg bi mu composé noonu muy 24 heures yi yàlla subhanahu wa taala nee na nañ ci julli juróomi yoon ngir importance am julli moom la ñuy njëkk réglé yawmal xiyaam nit ñëpp suñu dee bañ leen di réglé li ñu njëkk a xool mooy julli su fekkee julli bi baax na day admet su fekkee nga xam ne julli baaxul day cartouché day échec te lii ñu ngi ko jël ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi ni li ñuy njëkk réglé jaam bi yawmal xiyaam ci jëfam mooy julleem su baaxee mu admet mais su fekkee nag julli gi baaxul rek day daal di échec day daal di cartouché day daal di kii voilà nii la ko yonent bi waxee awwalu maa yuxaasabu bihi al abdu yawma alqiyamati min amalihi assalaatu fa in saluhat faqad aflaxa wa najaha wa in fasadat faqad xaaba wa xasara kon ñi ngi ñëw pour jeexal ci introduction boobu ñu wax ni yawmal qiyaam si yàlla rek le ñëpp ba ñuy dugg àjjana ñuy dugg safara macha allah léegi nag yàlla subhanahu wa taala dina def benn écran bu mag bu nekk diggante àjjana ak safara ñu jàkkaarloo muy comme appel vidéo yi xew ñu jàkkaarloo di waxante waa àjjana di laaj waa safara ni leen waaw yéen motif yéen garaawaal yi ngeen def ba tax ngeen dugg ci safara bu métti bi ñu leen di mbugal nii ñu ni ñun daal ñeenti mbir lañ sofentaloon moo ñu gaañ ñeenti mbir daal moo ñu sonnal bu njëkk bi mooy ñàkk a joxe julli rek kooku moom bokk na ci li nga xam ne moo ñu gën a gaañ ñaareel bi mooy ñun daan woon dimbale miskin ab pauvre su ñeen nekku ci kuñ amul su ñeen nekk ci dañ doon lekk rek di naan fàtte ñi nga xam ne ñu ñoo leen tane woon ñetteel bi mooy wàlli yaani fo rek fu ñu dégg fo rek dem wàlli ñeenteel bi mooy fu ñuy wax mbirum diine rek ñu du mooyu ni daal di weddi ni yàlla baax na affaire yi ngeen di wax ni kii rek macha allah yooyu ñoo ñu gaañ lii indiwuma ko ci nasaraan bi muy texte bi waaye indi nañ ko ci arab bi yàlla nga ko wax ci sourate Mudassir verset 40 46 ba 47 40 41 42 43 44 45 ba 46 ba 47 diggante 40 ba 47 fa la ko yàlla di waxee naan fii jannatin yatasaaluuna anil mujrimina ma salakakum fi saqar qaalu lam naku min almusallina wa lam naku nutcimu almiskina wa kunna naxuudu ma alxaaidina wa kunna nukazibu bi yawmi din hatta ataana alyaqin foofu la ko waxee su ko defee yow mi nga xamee ni yaa ngi jàng du force nga indi texte bi mais indi sens bi neen rek yonent bi nee na li ñu njëkk rek la jaam bi yawmal xiyaam mooy julli su baaxee mu admet su baaxul mu échec neel yàlla wax na ni yonent bi wax na ni yawmal xiyaam dinañ gaaral de waa àjjana ak waa safara dinañ jàkkaarloo di wax ñoom ñeent leen gaañ muy ñàkk julli muy ñàkk leel miskin mooy wàll yaanu fu budul jeex weddi ñëw yawmal xiyaam soo ko waxee sa jaan wàcc na kon kii mooy deuxième leçon ci njàngale mi waaye di première leçon ci mbirum julli gi kon fii la ñuy em wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu